La Linguère ñu koy wax Kangué 2 mooy tur bi dëgg di TF 19 27 DP mi ngi am daanaka ñaar fukki at ak ñett te booboog léegi mësuñu am problème bu tooy nii bu day nii di problème bu rëy nag ci ñun ndax defe naa boo fekkee moomeelu jàmbur nga ñëw teg ci sa tànk jàmbur yuuxu nga kon ne dóor tey état te war a ànd ak impartialité totale daf ñu jaaxal ñun nag li ñu war a def nañ ko ndax defe naa ne comme des personnes organisées une cité organisée jaar nañu fi ñu war a jaar yëpp maanaam la première action bi nga xamante ne mën nañ ko mooy dañu saisir le sous-préfet bañ ko saisir par courrier apparemment moom nee na jotul courrier bi parce que une semaine après elle est venue ici mu doon nag surprise ci ñun ñi nga xamante ne xam nañ ñu administration di doxee c'est-à-dire que loolu tey bu amoon man ci fi may nekk wala di ko jiite bu ma amee fi may jiite am lu mel noonu damay dàq ñuy jot courrier bi parce que courrier mënut a ñëw ci service ci responsable premier ba toog une semaine kooku mënu ko jot waaye ba tey ñu nangul ko ko ndax kilifa la du dëgg mën nañu fii may leen ma 48 heures ma vérifier ñu may ko 48 heures ba tey def na 2 semaines daf ñuy jaaxalaat encore mais malgré tout comme xam nañ ne mbir mi xaw na xajam tuuti ñu ne nañu kon ne yeneen i procédure ci la ñu saisir préfet ak courrier saisir maire ak courrier def plainte Descos à notre grande surprise c'est-à-dire à la suite de l'arrivée de Descos ba mu ñëw arrêté lii ndax logique ba mu exploité suñuy document Descos dafa jugé ne kii contentieux la may niru mu ñëw arrêté ko parce que document yi ñu ko présenté moo ko convaincre ndax defe naa ne bu ko document yi convaincre woon ci origine titre bi ak voilà du jël décision boobu du dëgg ba loolu amee ñu am yaakaar ne kat mbir yi xëy na fa lay yam ñu waroon def point de presse bi dimanche yaakaar na nañ ci lañ leen convié woon mujjul am dimanche tout simplement parce que dañu ne duñu jéggi yoon ndax bu fekkente ne justice jot na lii ba ñëw arrêté ko te ñun arrêté bi la ñu bëggoon du ñu def point de presse boobu di leen mettre mal à l'aise te bu boobaa sax bu ñu ko defoon tey du ñu am lu ñu wax parce que bu ñu nee da ngeen ñëw ci ñun ñuy doxal yoon ngeen def neneen ñu nit ñu toogee neneen lu ñuy wax mais tey kenn mënuñoo ŋàññ tey bañ fa jógee it gis ne Descos li mu bindoon muy arrêté effacé nañ ko ñëw wéyal liggéey bi ñu saisir procureur de la République ñu jox ñu rendez-vous vendredi xam nañ na sori na ci liggéey te li ñu doon bañ nar na am parce que xale yi fu mu ne nii taxaw nañu ndax kat Kangué 2 poumon vert am ñaari espace vert la boo ci génnee forêt bi ndax forêt bi aujourd'hui elle est agressée te mësuñu ko xeex forêt ba ak ñu indil yoo forêt bi indil nañu napp forêt bi indil nañu lu ne kenn mësul dégg Kangué 2 def nañu pavage fii partout quartier ñu wër yëpp am nañu pavage kenn déggul Kangué 2 premier réseau de drainage bi nga xamante ne moo dimbali maam Dior ak quartier environnant yii maanaam fii lañ ko dugal Kangué 2 la jaar ci mbedd bu mag bii mbedd bi latérite la woon nañ ci daan jaar sans problème pavage kii boobu maanaam drainage boobu moo waral mbedd mi yàqu entrepreneur bi ko doon liggéey dafa noonu bu paree dañu koy latérital defu ci dara du dëgg loolu ñu nangu ko Kangué 2 supporté Kangué 2 nangu Kangué 2 vraiment lépp di am ci kanam ci kaw Kangué 2 di titre foncier ñeneen ñi di ay terrain non immatriculé mais ñu bëgg leen gën a jox avantage bàyyi Kangué 2 lépp lu ñu am muy lu bon lu doy waar Kangué 2 lañ koy ñëw xëpp lépp lu baax ñu yóbbu feneen mais am problème léegi nag lan la ñu bëgg des êtres civilisés ñun devenir mal civilisés c'est-à-dire en fait foofu la ñu toll nii aujourd'hui malheureusement. Vous avez eu à saisir justement oui. Le nœud du problème exactement lu tax waa Kangué 2 génn. Non, le nœud du problème c'est tout simplement parce que on a un espace dédié à la cité Kangué 2 bi nga xamante ne pour Kangué 2 la maanaam espace vert te xam nga boo jëlee plan de lotissement bu ñuy defar TF bu ñuy defar maanaam cité dañuy dem cadastre ak urbanisme daal di préciser ay zones yu nga xamante ne dafay nekk ay infrastructure pour quartier bi nga xamante ne infrastructure publique la ay usage public la maanaam muy école wala mosquée wala espace vert wala leneen nag leneen mais loolu day bokk ci morcellement bi c'est-à-dire day bokk ci plan de lotir bi boo amul yooyu noonu duñ la autoriser ce plan de lotir léegi nag yooyu da cee am muy ñaari espace vert tey yu fi des muy espace bii ñu nekk nii ak espace ba nekk ci ginnaaw
fii nii mosquée fi nekk et cetera donc loolu la Kangué 2 am. donc espace bi nga xamante ne moom la ñu am nii ça fait plus de 1100 mètres carrés espace la bu nga xamante ne dina permettre tey nit ñi au moins xale yi am fu ñuy taxaw di tël balak di jongle di nangam amu fi 336 quartiers amu fi du dëgg voilà donc beneen bi mooy espace bi dafay nekk genre poumon vert c'est-à-dire que tey boo xoolee quartier bi amul fu nga xam ne cérémonie mën na fa am amul fii rek la ñu mënoon am espace bi nga xamante ne bu cérémonie amee wala dara wala nangam jigéen ñi wala borom kër yi ñi nga xamante ne seen kër dafa xat wala yu demee noonu ñu mën a ñëw fii def ko fi te kenn du leen ne déedéet ndax ñoo ko moom. mais lay tool tey loolu ñu ngi ciy xëpp suuf et puis beneen mbir bu gën a graaw mooy boo xoolee plan bi jox ma plan bi moom la jox ma plan bi dafa leer lii ba leen ko mënoon zoomer nag moo gën ah ba leen ko mënee zoomer moo gën gis nga plan bi. dafa wane carrément délimitation yi c'est-à-dire que mun ngeen jël géomètre bu leen neex bu ñëwee day génne espace vert c'est-à-dire que loolu moo nekk urbanisme moo nekk cadastre amul leneen espace vert mënoo ko jël ba pare bëgg ci def leneen ba pare loolu benn la donc origine titre bi ci titre foncier bi la titre foncier bi problème bu ñu am du corniche bu doon corniche la sax ñu ne mën na ne état am na droit def lu ko neex mais li ci biir dëkk bi la ñu ne espace bi école bi li ki des espace vert mais loolu nekk ci biir dëkk bi munoo ñëw yow en tant que état bëgg a jël li ci biir dëkk bi te muy titre foncier amul fenn voilà le problème donc logique pour logique loolu kese la voilà bu amee beneen question ma tontu ci. ah waaw moo tax may téyelu question yi parce que li laa doon xaar mu ñëw ñi fiy tabax programme ONAS la ñoom ñoo am programme muy état donc li ñuy def lu baax la maanaam tabax ay salle de classe pour gone yi. ñi jàngee fii suñu ay doom la ak suñu ay jarbaat ah man sama fii la njëkk a jàngee du dëgg donc dafa leen ay toilettes loolu lu baax la kenn bañu ko mais toilettes yooyu malheureusement boo xoolee bu doon sax am na élégance tuuti nga ne espace bii ah voilà nga ne espace bii naa xool nan laay defee toilette mais da nga ñëw jël toilettes yi ne ko day ci digg espace bi mooy am na beneen volonté parce que bu fekkoon financement bi li ko tax a jug man leer na ma ne autorité dañ leen trompé man loolu leer na ma et je l'ai dit hier nee naa dañ leen abusé maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci service technique yi moo xam mairie la moo xam en tout cas ñoo nekk service technique yi ñoom ñoo war a wax autorité yi li nga xamante ne moom mooy techniquement valable mais mënuloo ñëw autorité bi bëgg dara nga ne ko ok moom gisul lu dul kayit gisul lu dul projet donc boo ñëwee yow mi am xam-xam bi nga ñëw ne ko lii fii lañ koy implanté te fële lañ ko waroon implanté mais y a un problème xoolee école bi nu mu bindoo espace bii espace d'implantation la bu dul woon créer benn problème espace ba ci ginnaaw extension la woon pour toilette yi amul woon benn problème nga ñëw bàyyi loolu yëpp xam ne fii espace vert la nga ñëw def ko fi mooy bëgg ngeen di problème. bu leen dégg day mel ni amul benn concertation ak askan wi avant ñuy def. déedéet préfet wax na ko boo leen seetloo ci émission SM5 je pense préfet wax na ko ci nee na da ngeen di concerté wu délégué de quartier day concerté wu ak bàjjenu gox ak population bi. bon malheureusement man à ma connaissance concertation yëguma ko benn yoon te def naa ne quartier bi maa ngi fi bëgg a yàgg bokk naa ñu fi jiitu musuma en tout cas musuñu ma approché ci concertation wàllu woowu ndax bu ñu approché woon ci concertation wàllu woowu état du perte xaalisam fii parce que lii c'est un problème te état mun te war a doxal dëgg di bàyyi lu dul dëgg di continuer te lii du dëgg dans tous les cas xaw ma nu muy demee kañ lay doon mais par la voie juridique ak la presse yéen ñii dinañu gagner ce combat là bu soobee yàlla. Non, en fait, je ne le dis pas parce qu'on ne monte pas les jeunes. suñu ay doom lañ suñu ay jarbaat la bi ñu ko doon def nañ ko bu yàgg. du dëgg mais nañ ko teg rek ci cadre légal maanaam këyit ñun bañ ñu confrontation. nañu ñëw seen service technique yi ñoom ñëpp ñu ñëw seen expert yëpp ñëw ingénieur architecte ñu ñëw ñu toog ñun ñu toog. billahi buñ ñu convaincre na ñoom ñoo am dëgg ñu bàyyi espace bi te mënuñu convaincre parce que ñu dañu am këyit te ñoom amuñu këyit en fait aussi simple. mais wax nga ko sax bu dee tabax kese la vraiment y a de l'espace. Voilà bu fekkee yaa convaincre ci loolu ça veut dire nag que y a un problème ah. Voilà. Merci de